jarama mam khalifa yes kumba yow ya waral li yes jarama mam khalifa yes kumba yow ya waral li yes jarama mam khalifa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimu salihat wa bi tawfiqihi tatahaqqaqul amani wa bi taysirihi yanjawul amilun wa yufisul mughlisun summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina muhammad sayyidil mujahidin يا همة شيخي اغدري لنا بهذا المعدري ولتأتفي بنظرة تأتي لنا بالسفر فقلت راجيا دواما مددي من فيد خليفة الحاج محمد الكولخي يا أهل مجموعة نحييكم كل واحد منكم باسمه أخوكم مور مام خليفة نياس رضي الله عنه بقي gannaaw bañ sante yàlla ci yàllaam gi ñu ngi julli ci sangu-sang yi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp fa tabarakallahu di amaan mbégte ak kontaante del siwaat ci jotaay bi ngeen miin muy jotaayu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu dimanche bu jot ñu ci ànd ak yéen tey nag dellu si nañ ci fa tabarakallahu ànd ceeg kiñ daan àndal muy soldaaru maam Khalifa Niass Seydina Ousmane Mbaye moo feggoog ñun ci njàngaleem Mawlaay Khalifatul Haaji Muhammad tey nag fa tabarakallahu ñu jàkkaarloog site bii di Sagal TV ngeen miin ci suñ jëmm lool fa tabarakallahu ñu leen daan indil jotaayu maam Khalifa waxtaan ci maam Khalifa waxtaan ci njàngaleem tey itam ñu ñëwaat ci njàngaleem maam Khalifa Niass ndax ku ne xam ne maam Khalifa fa tabarakallahu mooy jëmmi alquran te alquran bawul dara maa faratna fil kitabi min shay fa tabarakallahu ñu war a ànd ak yéen nag tey ci li nga xam ne mooy njàngale li nga xam ne tey Seydina Ousmane fa tabarakallahu mooy ndox mi nga xam ne muy ñetti ndox yi nga xam ne fa tabarakallahu ñooy génn ci doomu aadama tey nag Seydina Ousmane war ñoo faram fàccal ban ndox mooy waral bu génnee ci yow nga sangu wala ban ndox mooy waral bu génnee ci yow aajowul ngay sangu kon fa tabarakallahu dañ lay jox kàddu gi ndax lantinoor lañ rek lantinoor war tëtee diwlin nga nuyoo ñi ñuy seetaan faram fàncal ñu ko ba ñëpp xam ko ndax ànd ak yooyu yëpp nag ci njàngale maam Khalifa Niass alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci Abu Basar di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi maam Khalifa waxoon ne lawlaahu ma kaana min jinnin wala basharin wala jinaanin wala naarin li ahwaali bu taxutoon ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla du amal nit du amal jinne du amal aljanna du amal safara li am lépp ma ngi ko amee ci amuk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal ci ay sahabaam ñoom ñi nga xam ne bu diina lislaam tollee fi tey ñoom la ñoo jël seen deret suuxatalee ko diina lislaam maam Khalifa ne azudd xarbi nahaara ruhbaanu bardi layaali mooy ñi nga xam ne bu bëccëg jotee dañuy xare ngir diinal lislaam jëm ca kaw
waaye bu guddi jotee kenn dàqu leen a jaamu yàlla yal nañu yàlla taas ci seen barke di leen nuyu lislaam bi ñu miin muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñaan yàlla nuyoo bi lim làmboo ci jàmm ak lim làmboo ci barke ak lim làmboo ci ngëneel yëpp yàlla na ko yàlla dotti ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci réew mi waaye fa tabarakallahu ci bitim réew site bii nga xam ne mooy Sagal TV di leeral mbindam ku tedd ka di xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu fa tabarakallahu comme niñ koy defee rek chaque dimanche bu jot macha allah ci jotaay yi nga xam ne jotaay yu am solo la lépp jëm rek ci njàngaleem ku tedd ki di xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu ndax maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu li nga xamante ne am na ko li ko ko may lenn la te di nelaw mayu ko ko wala toog di xoole mayu ko ko lépp rek cim njàng moo ko ko may ginnaaw ba nga xam ne am na jagleelu borom bi subhaanahu tabaraka wa taala ba pare ndax maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu waajuram dafa waxoon ne nee na lew na ñaseen ñett ku fi falu rek moo la fal muy jukki ji ak jàtt ji moo lay fal ci biir daara ji muy lan muy jukki bi ngay jàng di jàngale waaye jàngoo bëgg jàngale munta nekk kon doo falu ci kër xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu fa tabarakallahu nag li tax ñu cité loolu mooy dañoo indi thème boo xam ne thème bu am solo la pour bëgg ñun ñëpp rek ñu jariñu ci waaye fa tabarakallahu di nuyu bu baax ki nga xam ne moom laa feggoog sama ndeyjoor di moor mu maam Khalifa Ñas ci taxawaayum bu am solo lool ci kër xalifatul xaaji Muhammad yàlla na sa jaamu yàgg ci barke yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam nga laaj ñu nag laaj bu am solo muy ndox yi nga xam ne day génn ci doomu aadama bi muy ndox mi nga xam ne bu génnee ci doomu aadama bi daa war a sangu ji sangaayal farata ak ndox mi nga xam ne bu génnee ci doomu aadama bi du waral sangu yooyu yëpp nag am na ay détails yoo xam ne yu am solo la macha allah fi may njëkke nag mooy bu njëkk bi nga xam ne doomu aadama da koy génne muy wëdd yu nga xam ne yàlla kéemtaan la yàlla borom bi subhaanahu tabaaraka wa taala ndax wëdd yu foo ko gisee mu génn ci doomu aadama bi rek kooku mat na mu kallaf ndax fa muy génnee mooy fi nga xam ne boo tuuree ndox boo demee ci sanguwaay bi nga tuur ndox boo demee ba tuur ndox ba ndox mi nga xamante ne sanguwaay bi ndox mi nga tuur jeex na am na benn ndox moo xam ne ndox mu rattax la mooy ñëw ci ginnaaw tuur ndox woowu loolu la ñuy tuddee wadiyu loolu nag boo matee waxambaane mat mu kalaf ci lay doog a génn muy wadiyu moo tax ñu bëgg boo tuuree ndox na nga toog ab diir tuur ndox ba pare may loolu mu génne bu génnee ba pare nga doog a dem raxas sa sàkkara dem jàpp ji julli ji wala moo xam leneen looy def rek nga mën koo defi kon loolu mooy wadiyu waaye wadiyu boobu nag nekkul loo xam ne luy waral sangu la mandarga la ay signe la yoo xam ne day wane ne kii kat mukallaf la li nga xamante ne bu nekkee góor la mooy li nga xamante ne waroon na sa baay tey war na la bu nekkee jigéen la mooy li nga xamante ne waroon na sa yaay tamit war na la est-ce que yaa ngi may dégg waaw loolu nag mooy wadiyu macha allah kon loolu nag nekk na loo xam ne du waral càng beneen bi mooy lan mës yu mais yooyu yëpp nag nan nga ko mën a ràññatlee signes yooyu mës yu am na mën yu am na te yooyu yëpp nag ñoo bokk fu ñuy génne mais la koy génne est-ce que ñoo bokk la koy génne xam nga nee naa la wadiyu ci mujjantalu tuur ndox lay génn bu boobaa du waral sangu mës yu nag du génn ci mujjantalu tuur ndox lan lay génn ci xalaat ci lay génn
ci xalaat boo xam ne xalaat bu ndaw la ngay xalaat jigéen ba far sa tubay tooy mu génn du waral sangu nag déedéet du waral sangu mais nag il faut nga xàmme mësu ak mën niyu bi nga xamante ne mooy waral sangu te mën niyu boobu sax nekkul ne sëy ak jigéen rek moo koy génn mën naa génn ci leneen lu dul am rapport ak jigéen ndox mi génn waaw ndax parce que mësu boobu nga xam ne da ngay xalaat tey mu génn wala tey lenn da koy génne nga toog ak jigéen di waxtaan ak moom mu génn sa xel nekk ci moom ndox mi génn ngeen nekk di waxtaan ci yéen ñaar sa xel nekk ci moom ndox ma génn fa tabaarakallaa wala nga tëdd di xalaat yu ndaw ne yaa ngi sëy ak jigéen mu génn mais dafa wuteeg mën niyu léegi loolu nag bu génnee mooy lan mën niyu li mu leen wutale lenn la mooy bokkuñ xet ba tey tamit saaru meew lay doon mais dafa am meew boo xam ne bu far la am boo xamante ne bu yolom la léegi bi nga xamante ne yolom na mooy monsieur boo yeewoo gis sa tubay tooy nga fóon mu yor xetu tàndarma xamal ne mën niyu la bu boobaa sangu rek moo koy mën a defar mais bu fekkente ne yorut nag xetu tàndarma bu boobaa du mën niyu monsieur la nday nekk nag loo xam ne lu yolom lay doon monsieur léegi monsieur boobu bu génnee ci yow nan ngay def ni wut da ngay sangu ji déedéet léegi dañ ne la da ngay jël ca sa sàkkara ci gudde ñaayu sàkkara bi comme ni mu toll ci gudde ñaay bi nee na loolu ngay jël rek nga yéene raxas ko boo ko yéenee nag ba pare raxas sa gudde ñaayu sàkkara ba pare mën ngaa dem jàpp ji dem julli ji wala leneen looy defi ko waaye nekkul loo xam ne luy waral sangu la loolu mooy monsieur boobu nag bu génnee ci yow nee naa la nag sa sàkkara gudde ñaay bi ngay raxas mais ñaari gaay nag bu ko laal bàyyi ko fa pour ci njàngale mag ñi njàngale yoo xamante ne yu am solo la léegi boo raxasee yéene ne fës yéene naa raxas monsieur raxas ko booba waa nga dem jàpp ji dem julli ji wala leneen ak leneen loo xam defal loolu mooy monsieur fi ma lay waxee ne nag dafa nekk loo xam ne lu yolom lay doon waaye mën yu dafa nekk loo xam ne lu foor lay doon léegi monsieur bi nag du waral sangu mais da nga raxas sa gudde ñaari sàkkara mais mook mën yu lan moo leen wutale ci misaal tey nga jël ñaari paan yi nga def ci ndox ba mu fees dell nga jël 10 kilo meew sotti ci benn paan bi jël 20 kilo meew sotti ci beneen paan bi ban mooy gën a far bi am 20 kilo meew mooy gën a far bi am 10 kilo meew léegi nag bi am 10 kilo meew ni muy yolomee boobu mooy monsieur bi nga xamante ne nag moo am 20 kilo meew yi ni muy faree loolu mooy mën niyu kon ndox la moo xam ne mu tal lay doon mu foor lay doon nekkul ndox moo xam ne ndox mu yolom la loolu mooy mën niyu ci ngay mën a xàmmee ne monsieur la mën niyu la bu yolomee xamal ne monsieur la bu diisee te foor xamal ne mën niyu la yooyu lañ leen di ràññale il faut nag nga am seetanta doo ko mën a ràññe loolu léegi nag bu demee ba wow nag mënoo koo xam fóonal bu yoree xetu tàndarma xamal ne mën niyu la bu yorut xetu tàndarma xamal ne du mën niyu monsieur la léegi mën niyu boobu nag mooy waral sangu léegi mën niyu bi waral sangu nan lay génnee mën ngaa tëdd guddi gént ne yaa ngi am rapport ak jigéen di sëy ak jigéen mën niyu bi tuuru génn bu boobaa da ngay dem sangu ji même tamit tey mën niyu boobu tey bu fekkante ne da ngaa am rapport diggante góor ak jigéen ñuy sëy ñoom ñaar néewut ne mën niyu bay génn foofu dong moo tax ñuy sangu déedéet même bu ngeen amee rapport yéen ñaar donte mën niyu tuuruwut donte mën niyu génnut da ngeen di dem sangu ji yéen ñaar ñëpp nekkul ne mën niyu ba cay tuuru fa nga yëgee sa bopp rek fa nga war a demee sangu déedéet bu ngeen amee rapport rek dem leen sangu ji yéen ñaar yonent yàlla Muhammad da cee njàngale mu am solo ndax dafa wax ne nee na ki nga xamante ne tey dafa wéet ak jigéen nee na ñaari bëti óomi góor ki tege ci óomi ndaw si jumbaxu góor ki tege ci jumbaxu ko jigéen ki donte ñoom ñëpp a sol yëre nag waaye nag donte mën ni yu wàccul bu boobaa dañuy sangu ji ñoom ñaar waaw yéen ñëpp seen kër yëpp laalante waaye def ne nag bu fekkente ne diisal nga ko bu fekkee da ngeen a laalante seen cër yi laalante bu baax ba mu diis boobaa demal sangu ji donte mën ni yu wàccu daf ne wax in lam yanzil donte nee na mën ni yu tuuruwut sax da ngay dem sangu ji da ngay dem sangu ji kon
yooyu mooy yi nga xam ne moom la doomu aadama di génne ci wàllu ndox muy wëd yu comme ni ma leen ko waxee muy mën yu comme ni ma leen ko waxee waaye tamit muy mës yu tamit comme ni ma leen ko waxee mais nag nan la ñuy sangoo sangaayal janaba xam naa ne ngeen topp ñu nekk fa tabarakallahu chaque dimanche rek danañ leen ci indil ay leeral yoo xam ne leeral yu am solo la macha allahu xam naa di la delloowaat kàddu gi rek Serigne Mor Maam Khalifa. macha allah tabarakallahu Seydina Ousmane nii rek la ànd ak loolu yëpp njàngale maam Khalifa Niass ndax maam Khalifa moom moo daan toog ca mbaar ma di jàng di jàngale di gindi jaami yàlla yi ci yàlla fa tabaarakallaahu Sagal TV nag moom mooy site bi nga xam ne mooy jàngale dundu maam Khalifa Niass te kuy jàngale dundu maam Khalifa doo bàyyi dara kon topp leen ñu dimanche bii di ñëw fa tabaarakallaahu ni ko Seydina Ousmane waxee fa tabaarakallaahu dañ leen indil sangu janaba ak yenn wax yi nga xam ne jàlloon na ci vidéo yi di daw te ñu bëri xamuñu kon bu ngeen ñu toppee dimanche bii di ñëw te am ustaas boo xam ne waxoon na ci loo xam ne des na ko settantal seggaat ko muy ustaas Modou Fall xam ngeen ko yéen ñëpp kon topp leen ñu dimanche bii di ñëw incha allah ci njàngale Mawlaay Khalifatul Haaji Muhammad ku bëgg a gindee ku Sagal TV ya ngi nii bawul dara wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jarama Maam Khalifa Niass kumba yow yaa waral lii Niass Jarama Maam Khalifa Niass kumba yow yaa waral lii Niass Jarama Maam